kii moom nee na day laaj ndax yokk awra dagan na yokk awra man de loo ci yokk laa xam moo na nag dangaa gaawante rek waaye boo bàyyee dana yokku di awra bu farata amul day tëdd noppalu su farata amee mu yokku yaa gën a xam li may wax yow mii di ree waaw su faratay am muy yokku boo jëmee ci soxna si kay mu yokku na mais bu deful dara fu mu yokku jëm xanaa ku xëyul liggéey nag war a mën a bàyyi tenue de travail ba fu mu ne soo waree xëy nag sol sa tenue de travail waaye da ngay yokk awra pour lan nee na jabarama ko ne man li ma bëgg ci yow pour ma yëg ko aw ma ko ndax fa ma bëgg nga yegg fa ci man yeggoo fa te dégg naa fu ñuy yokkee ca Sénégal nekkuñ fii fu ñuy yokkee ay këf nga dem yokkal fa sa awra ñuy laaj ndax yokk awra dagan na bu dee mën naa ne man de yokki atama gënal yokk awra jéem a dund ba ca kanam man fee jaamu yàlla bàkkaar yi ma def ma mën koo jéggul waaye awra rek du dara. Est-ce que xam nga lenn ma wax la lenn tey góor gi tiim jabaram nga tiim jigéen sa mën yu jógee ci sa awra tuuru ci awraam te sëyu leen ëmbal na ko awra raakool la bu war a jottali mission bi ko yàlla jox muy ndox mi ci biir jaar ci moom dem fële looloo ko tax a jóg waaye du dañ naan raakool bi daa war a yëgg fële day sës fële loolu amu fii dama déggoo li ma la wax sili bu njiit laay bii bu ci mën wi nekkoon jigéen sol ko mu wow mën na tooy ci awraam ëmbal ko man maa la wax lii dama ci badru zawjayni silib laa wax silib kon mbir mi kay raakool bi rek la pour mu roose jardin bi la rek waaye kanta raakool bi nag il faut mu dem ci taatu garab gi ñu sës ko ca non taxu koo jóg déedéet taxu koo jóg ndox mi la yàlla uutal yoon jox ko raakool mu war a dem fa mu war a dem fa muy ne muy nisaakum harsun lakum mu tuuru foofa nag boo ko bàyyi woon ci bunt ba yàlla mu yegg da ciy ëmb léegi-léegi nit ëmb kenn du yegg ci moom nga gis ko ñu may ko jëkkër mu séy ak moom fekk fa ndaw parce que mën yu mu wow moo tooy ci awraam mu jàll ëmb ne ëmbal na nit moo tax jigéen day moytu sol yére góor surtout njiit laay nag njiit laay muy silib surtout njiit laay moo tax léegi-léegi mu am ay problème yu bëri waaw yu bëree bëri parce que ay conséquences lay jur kon yokk awra bu la gënalee yokkal dee su la ko tere de waaye du ngëneel sama jabara ko sàkku wala jëkkër ji ne góor gi ne maa ko bëgg parce que na ma bëggee laa amul mais déedéet li nga bëgg nekkul ci sa kanam gi ci sa ndox mi mu nga ca doom ji nga nar a jur ëllëg foofu la mbëggeel gaak mbañeel ga ne jur ka nga ba war a jur bég jur koo warta jur naqarlu ndox mi looloo ko tax a jóg ngay du yokkantee awra déedéet ah mu nga kooko ci man kay nag baax na xam nga awra bu tuuti nag shari indi na ko de unna la ko tudde unna ñu jàng fi xam nañ ko am na ñoo xam ne awra su toll nii lañ yor tuuña lañ koy tuddee tuuña xam nga tax ñu tuddee ko tuuña buy sëy day toñ tuñi parce que du mën a sëy li mu bëgg day tuñ rek ñu tuddee ko tuuña nii lay xoolal nii lay toll lu tuuti la lii nii xoolal sa baaraam bi ñu tuddee unna lu ma la wax ci téere yi la ne waaw unna la tudd lu gàtt lay doon awra su ndaaw dina jóg dana def lépp waaye nii lay toll bu jógee nii rek lay toll gaa yi nag di coow ni am wala mat na imaam ñu ne mat na imaam bind la dara newu ci mooy unna mooy lii awra su toll nii borom nag gannaaw awra si ndóoy daa tuuti buy sëy di tuñ tuñuñ tuddee ko tuuña
waaw mooy unna mooy awra su ndaw loolu téere indi nañ ko bu la neexee ne boo gisee ko la ko yokkal ba mu gën a ba fa nga ko bëggee mën na la ko yokkal waaye mënoon ngaa yokkalu leneen nag sa diini jii sa at yii sa mbaax gii waroon nga wax def itti ci yooyu moo gën du dëgg loolu mooy dëgg